gaaw di ñaari fan ci rakki gàmmam la gaal ga déqi sëñ bi ànd ak jàmmam gaaw di ñaari fan ci rakki gàmmoo la gaal ga déqi sëñ bi ànd ak jàmmam teeri Konaakiri sëriñ bay jàng am waay ju dugg ni ko may ma dénk ndaxte dama dégg ñu naa danga jëmoon Gabon ma toog fii di la xaar ci wi la yoon sëriñ bi ne ci moom laa xam ni kon Gabon mooy fa ñu jëm ndax ma sëj dëkk ma ci Gabon ni ko xamal ni yàlla moo di benn buur ku jubluwul yàlla du teemuy ngeen di buur te dana dem ba xam ni yàllay benn buur boo xam ni nii dees ko xëccoo genn góor ku jublu yàlla teewul ci Mustafa salaali rabbu woo ka Mustafa bis dana xam ni Mustafa mooy ngeen di yoon woo xam ni nii dees ko mooy fii ak feneen fa kullu di tawajjuhin li xayri man lawul baraaya wal fi'al wa zaman fa laysa za tawajjuhin li faayida wa nafsu li baabi naarin xaayidan wa man tawajjaha lahu bi xayri ma ataa bi man istafal mukarrama sayyiduna muhammadun salla ala bi ali wa sahbi man addaawla fa abadan la yatawi xayran nadam yabu bin naari wa zaalatil xadam li lee waral sëriñ bi sant yàlla ci addiyam jooje amul ay illa addiya di safar la daa Konaakirim lil Mustafa al maayi bila manaakirim addiya jooja moo di way yooyu mu way yeneen bi nangu na ko ak yeneeni way garam ba saaba gal ga déqee fa la teer nee ba mu duggee gis na foofee seen ngóor mu di ko ñaawal ak di wax ay baat yu bon naka mu tàmbali ñu dégg ci machine am riir mu metti ba sëriñ bi déggul loolee mu doon wax te keneen ñi déggul bana mu wàjjee ca garam ba saa waxul lees mën a dégg riir ma mooy la ko la jël azabani laawu fii garam ba saa xablu mu baari diwaan ni xal ba saa bagaal ga déqee ma nga jublu daw me ànd ak sëriñ bi kii mbégum waareew mi azabani laawu fii garam ba saa xablu mu baari diwaan ni xal ba saa bagaal ga déqee ma nga jublu daw me ànd ak sëriñ bi kii mbégum waareew mi bagaal ga déqee ma nga jublu daw me ànd ak sëriñ bi kii mbégum waareew mi sëriñ bi génne laj ko nen ngir xeeñal tiirim yaa giirim ya ndax lañ xeeñul ñuy ko sànni laj ko lañ jooja ngër mu dal di koy sànni ca géej ga ci lu bar naka mu àgg daw me am ca ñu nuyoo ku ne ci ñoom jox ko biteel ba mu nuyoo daani yara yi mu inda daaw mi lawoo bi ma ax naa ni tasaaw mi naka mu déqeeti jubal lii bar wiil naka mu àgg ñépp maase di ko xool foofee la noon ya gase pax dugal ko ca sunu boroom mi telewul génne ko jëm foofee la noon ya gase pax dugal ko ca sunu boroom mi telewul génne ko jëm radama rabbi maa doowi afar li darari wasaani ni amman kafar lambar na lañ ko dal di yóbbu ci tefes nii nit ñu bon ñu ñàkk gëm ak pas-pas àll bu lëndëm ni këriis bari matat yuy rey mi dee bari garab te gën a xat gaynde ak jaan yaa kii jinne yu bon ñoo fa ne woon géejëm ga yit di géej gu bon juróomi at am na ko foofey sant taalifaay taalif yu nit dul xent juróomi at yooyu la mel nab jant sant na yàlla foofa géppuk sant foofee la soldaar sa gisoon ëwlu badar ñu wër ko kaalaw taxaw dooni gawar sëriñ bi daane woon ci biir ñaar téeméer
ànd ak juróom ñaar fukk mel ni genn góor ñuy def lu bon ci kanamam tey ñaawal sëriñ bi nekk muñ di daw lu baaxul ba benn bis mu génn guddi julli gaa yi Badar wër ko fa leer yay jolli ba gaaya teelee jug di tàggatu fajar ngir weeru leer wa lañu teg leeru fajar ba ñu ñëwee fekk sëriñ bay julli ëllu Badar wër ko ci suuf su tàlliñ ñu jaaxle lool kenn mënta dem kenn mënta ñëw bam leer ñu dem ñoomit ñu am yoon wu ñu aw ginnaaw ba seen kilifa googa woonam sëriñ bi ngir gëstu ko ànd ak coonom xanaa moo ñoo xam ni nii boy xeexi danan la man di wattu ndax doo sooxe sëriñ bi naa ko ñooñu ndax ay nit lañ am lu ñu doon ngir la mbiram gandoo dëxëñ mu ni ko xam nga lépp kay dang koo waxul waaye ndegam dooma xibaar kay kon demal sëriñ bi ne moo masa am lu mel ni lii te moo di feeñu ñooña fii ngir dimbali yasaralil bu naa la naali barwalit man xaadali maa xaabaan kulli walit li xaadal badini lu suuda man zaadaasi wala suuda li xaadal badini lu suuda man zaazal waasiya wala suuda sëriñ bi daa def lu mbindeef mel ni deful looloo waral mu am lu am mbindeef amul moo sell moo tege te wéetal sunu boroom mooy ki ko def amul moroom kenn du ko dab raw na ci yàlla ñépp li des ci tey jii mooy dogal tey sopp mboolem lu feeñ moom la ko yàlla dénk ku ko gëmul na def ci moom ak ndànk raw na te diisul jot ko mooy yóbbaale moom lañu am te moom la yàlla faale mboolem ñu baax ñu duñu sikk ay mbiram ku nara dem sawara mooy weddi mbiram jasaawu man jàllaani miseeni lii xaat maa xaaba anil am saari moo toroxal képp ku weddi yàlla sëriñ bi moo farlu te xam am fullam waaju ko wut si ngir lorok sa koo la jël saa su demee ta xoog lorok lu koy la jël biraazu man baarizani biraazu man yu baarizul muntaxi man baarisa man bur yàlla moo ko seet mu mat ci lépp mu daa di koy jiital ñu war koo toppum karramanil karimu wal mukarrimo waxaadani bisikril mukarramum sëriñ bi maa yombala dem ginnaaw lii am na fa ñaari at yu teg ginnaaw lii géejëm nga ñépp ko ragal day buusu di yëngu tey baj baji kenn du xuusum sëriñ bi daana fa taxaw di waar ko ndax ragalul ku dul borom bi yaar ko yow géej gi del yëngu di dal ngir sa borom te xam ni man ab benn jaam laa bu mu moom xamal ni man doonuma kuy bokkaale taanduma ak yéefar bu fiy bokkaale tafasuma doon yit lu dul jaamu boroom tey jëwriñul njol Makka mi amul moroom sallaa wa sallama alayhi illaahu ila ali wa sahbi wa man waalaahu yàlla boroom bi bul ko sàkkal kuy ñetteel kenn la nangul loolu yow géej gi ci teel bam fa jugee wiir wiir la dem ca doywa wéet fa cundum mel ni ku dugg xalwam mook sàmbalaw be lañu boole foofam nee ñu keroog ñoo bokk dara ba foofam sëriñ bi sant lool te wéet googee mu am sàmba xalam nax saay ci biir géej ji lëndëm sëriñ bi sant lool ci wéet googee mu am sàmba xalam nax saay ci biir géej ji lëndëm laataa tubaab yey dil si sëñ bi ñëw na bañ ko gisee xam ni mayam gi réy na ci yàlla laa ilaaha illallaahu muhammadun arsalahul ilaahu sallaa wa sallama alayhi lahu fil aali wa sahbi wa man waalaahu bu doon ku ñuy rey deena waaye moom du dee yàllaa ko dundal may ko muy ram ko dee
tursiyanil mawti baqaawlaayib abgaani yàlla wali wajilaayib tursiyanil mawti baqaawlaayib abgaani yàlla wali wajilaayib tursiyanil mawti baqaawlaayib abgaani yàlla wali wajilaayib nee nit ñi sax danañu xam ni duma dee ci xamaluk yàlla mi rey képp ku dee yuallimu la yullazi lay say yamoot alxalqa anni abadan lastu amoot sëriñ bi ne amoon na bis ci géejëm waay yore jaasi juge feek dëngoongëm dikk ba tiim ko di wëndeel naa mooy tumam amadu man saa maam dadaaray wa tumam man sama maam raykatu ay wàlliyu la maay ab sëtam nee ñu xulóob it gayndelam sëriñ bi fab xalima googee di yëngal xaras joxoñ ko ni ko man dang maa xamul yow doo sa maam te bokku maak ñam daaray nee waaja daw ke gisante wuñ ba bis ni tey yow doo sa maam te bokku maak ñam daaray nee waaja daw gisante wuñ ba bis ni tey sëriñ bi nee ca géej ga am na benn bis am kilifa tubaab bu waa dëkk ba rus ñu di ko séntu di setal barab yi aka felat di penturaat garab yi naka mu aksidaa di dëgmal fa ma toog tallal ma ab loxoom ma tallal fa ma toog kaddu borom bi mel ni ak dënnu ci man yaa ayyuhal ladina cam sobe su bon ma daa di xëccaat booba saa loxo bu tar mu mel ni kuy tar-tari may bind di bar taxaw na foofee tuuti mel ni kuy xalaat ci man ginnaaw ba mel ni am na lum gisaat ñëw ni ma man bokkewu ma ñii génnelem bu ma sañoon tey jii nga dem ñu yóbbulem dama amoon benn xarit ca Sénégal mu xam la lool sopp la lool tamay la paal moo ma waxoon bu ma ñëwee ma nuyu la jottali lépp nuyoo ci moom lii dongulam mu ni ko lii ma def itam defuma ko ngiruk bañeel ci moom ba nekki wan ko kom mu ni ko lii ma def itam defuma ko ngiruk bañeel ci moom ba nekki wan ko kom ba mu demee ñu ni man ak teral kom ma dal di jël miskin mu neex yónnee kom mu sant lool ca lool ak géppuk santim may tagg man jol makkaat di fendim ndigal du lor looloo waral lii lorumam waaye bu doon leneen a tax kon lor na mam sëriñ bi ne mas nañu koo xittalu nag taxaw di ree defe ni lépp dana jag ba mu dikkee ba jumma naaw jiggi ma wey mel ni lu am ay laaf ma sant buur bi kay Al-Alawiyul Abdullahi neena loola ca biir gaal ga la am ta neenam ba mu ko jéggi dafa tabbi géej gëm tubaab ya gis nañu keroog yéemeem gëm sëriñ bi ne bis toog na foofa fi baram mel ni da koo sappi si tuut bur yàlla fab ay xorondom jal ci kawam ñuy mattum te sañu koo fa xas ñu nekki mattum mu xam ni lii ab bakkanam moo ko teg mu daa di far jàmbat ga cig sant gu jag ñu daa di dem fa saasa loolu moo waral yi lay bayit jàppal ci wii ba ngay matal nasartu bi sugri si kaayata fala askuula woo duri wa duri afala sëriñ bi ne am na ci ñoom ku ko defoon lu metti waaye bam demee fa mu newoon ay àndandoom tiital ko lool ci boo xamoon kooku nga tooñ mu réccu naa su ma yëgoon ñëw ci sëriñ bi yore ab biteel bu rëy bu fees ci daa ak benn gàtt naa ko tey faw nga teg sa tànk fii ci doq gi ndax sama tuub gi loolooy firndeel dëggu gi faw nga teg sa tànk fii ci doq gi ndax sama tuub gi loolu firndeel dëggu gi mu ni ko jéggal naa la delluy sant sunu boroom ci ay bayit yuñ fent alaana lii laylata xalba sirtidaat min ba di maajaa bisaatin wa midaat sëriñ bi ne am na ci seen kilifa yam
ku bari aw ay ba sonal seen fereyam kenn du ko laal ba benn bis sëñ bii di xool boppam ci moom jóg wuti néegam ñuy janool ñu ni ko sëñ bu mag bi kan mooy dikkam mu ni bëreet fitam wa dem fam dëkkam kooku nu muy ñëwe fi man te léeg-léeg ñu di ko muy lànk toog foofee mu toog naka sëriñ bi ak si toog muy yéemu tanaa ko loo bëgg fereem yey yéemu sëriñ bi toog lu yàgg ngir xalaat lu muy wax ko ba mujj ni ko daa itéema kay mu jox ko ab biteel bu fees ak lankar sëriñ bi dellu tàmbulee bind bu bar ma nga ca woon xasida guñ tënkee xaraf wu nekk am na way yu mu ca def ba mu ñëwee baar fu faala bind faadal xilaami ba tegaat cey bind faadal xilaami ndaa la fa jaat waru tawoo bi xunu wallaawaat faadal xilaami ndaa la fa jaat waru tawoo bi xunu wallaawaat ñu ni ko lii war la ci yow nooy bàyyee seen lépp dellu di jëlaat bul tay mu daa di gas am menn bax sotti ko ca dellu calam ne woon ba borom bi sandi jam mu xam ni loolee ko taxoon di seetim gis na ko mooy dëggu gu dootul jeetim sëriñ bi ne am na jigéen gu dëkk Ndar nee na ko mas naa gént waa ëllu Badar ñu dugg dëkk ba di ren di ñépp ba ren di ñépp moom mu des ca képp am waaju wax ci ñoom ni kii julit la te ab julit kar ray ko ak jalgat la ku baax la woon ci man sëriñ bey netti le daana ma yónnee matt daan ma dimbali te booba it matt ne woon lu fa jafe nga xam ni kenn du yàqu koog di ko kafem lu ma masaa jox daana leeral ma bu baax doonul njëgug sangara ngir xamam lu baax ba benn bis ma laaj ko nag loo bëgg mu ni ma doom laa bëgg ànd ak dugum àjjana ëllëg ile ñaar lay sàkkum ma ni ko yàlla telewul sak sàkkum ay fan yu néew mu ëmb am doom faatu maa ko julee ca géej ga bis bam faatoo keroog itam laa ma sa gis jëmmam jëm ndax dama daa yóbbante ngir jëkkër jëm mooy yelli sey daana ma jox ngir yàlla di feeñalit yéenem ci man ngir yàlla ndax am na bis ma masa teg ay bant ci wetu saa néeg mat na ñenti bant kilifa googee ñëw toxal ko ni ma fii dub julikaay xanaa dangay yàq ñi fii yëll xamal ko ni ko lii mooy jàkkam dafiy julee moo tax mu jublu màkkam te yàqalul kenn te tooñul kenn nekkul ci yoon wi bay xatal kuy génn mu ni ko xam naa li nga wax waaye dana ko dindi yow xamoo ma man mi la xanaa mu ni ko deen ñu daa di songoo quartier ga dox seen diggante ñuy xuloo ngir dëggu gëm ca sakkusaan ba ca timis may bind di dégg leen tey sant buur biñ bind ca takkusaan ba ca timis may bind di dégg leen tey sant buur biñ bind bisub keroog ci la yaxal rëddiitu di sant yàlla saa borom mi saytum ba ma ñëwee ci biir banaa la waktu bim ñu ni ma nangul nañ la tey dang ko fa bim danga tabax ñaari juma may sant bur yàlla tey taggu yeneen di fendim sallallahu wa sallama alayhi laahu fil aali wa sahbi wa man waalaahu balii wéyee am na ci ñoom kuy ñaawal jël bant yooyee ndax xelam ma baaxul yóbbu ko ci wanaam si tuut muy sangum niis tuut mu daw jëm si ci man di yëngum loxoom itam nekk ca biir tubéy ja muy yuuxu ngir loram jaag fitnaam jam ndekete yoo daa fekk ndox mu tàng defe ni daa sedd ba toog ni wàng naka mu sotti ciw yaram ndoxam
yuuxu ca kaw dikk tanaa jéggal ma ni ko xam ma ci lu dul muñ tegu yoon inna li rabbi wa ilayhi raajoon sëñ yelli sëy mas naa ziyaar si njaareem ginnaaw bu jàkka-jàkkawe ban di ko yéem sëriñ bi boole kook Muhammadu Lamin ak waay jeneen joo xam ne moo ko gën a miin ñu ànd ngir seeti jumaay Njurbel jëm mu xool ko biir ak biti ngir yitteem jëm ba ñu ñëwee sëriñ bi wax yellii ni kom yow mi ma doon xeexal ci foofeek summikum ndax ji jumaa nuroo na ak yooya jumaa mu ni ko déet mel na ni xeex akub jamaa nafaali xayri laahu fii maa yumba maa saaxal bi yawa ëhlal janba sëriñ bi wax ni yelli man samaw na xar maa saa mooy lañu tasoon mu ni xasar loolu nga gis ma naa wa ëhlal janba moo di jumaa ji yelli yem Seex Bamba sëriñ bi ne ba mu nee ca géej gëm weer yi dëreen daan bind ngir wuuteem gëm ndax lu ko moy du mën a xàmmee weeru koor ak weer weneen am na bis ci genn koor mu woor ba weeru koor wa jeex mu xëy wari def bépp sunna bu ñu digle ci koriñ ba mu demee bay julli ñaari soxnam taxaw di ree naa kii de xel mi des nam bu kabaree ñu maaseree ba daanu buy jàng ñuy tex-texi far ba kaanu bam sëlmalee waxante naak boroomam ñaan ko mu dolli ngeen gi yonneen xéewalam xamal ko it ni julli naa ba sëlmal amuma muurum koor defal ma jéggal bu ma amoon tey jile sax muurum koor gisuma kuñ ko mën a jox ci genn góor keroog yaxal naa xasiiday sant yàlla itam sant ko lool ak sant sëriñ bi ne am na ci ñoom ku ñëw ci moom bis di ko ab biteelu misk bu mu moom waaye jafan yooyele am jeneen waay jumu digoon biteel itam mu ni ko kaay yaa ma digoon biteelu misk yaa ngi nii joxooma dara yaa ma rusloo yaa ngi nii ñu nekk foofee di xuloo ci ay wolof yoo xam ne nii setul bu baax ci kii wolof waaye lañuy wax baat ya doon baati wolof mi ngi ma doon wettali lool te di ma saf looloo waral ma sant yàlla ndax ca man daar loowu ma digam ni kii mukk digan daa di yaxal foofee xasiiday sant sunu boroom sant ko géppug sant sëriñ bi ne bis waaj na ngir di bind léppam di metti ba manul di bind mu dégg waay juy xaqataay cim néegam mu daa di tàmbalee wax ak boroomam gis nga ma maa ngi nii tawat ba sonn sam noon di ree di xaqataay ni jonn jëlal tawat di yët ko kay bokkaale ba ma liggéeyal sun yonen bi baalen sallaa wa sallama alayhi illaahu bilaali wa saabi wa man waalaahu ni suun mu dégg waaja nekk yuuxum sëñ bi sawar tawat ja dal di suuxum sëriñ bi ne foofa ndawal néew na fa lool looloo waral ma masalaal jën ye di xool noppi raxas katam nga lank malaal ca suuf ak saabu xoos ko ndank wa minhum la ziina lañ ma andil ba ma demee di bind dal may tiital ma bàyyi jën yoo yaat yeneen far boole ko cala ma jaay sunu boroom it nangu ko fan yooyaam taalibe yuy ziyaar sin ëndaale ay xar mel ni njëggaak sin sëriñ bi ne labbe ya nekk foofe dañ daawuti xale yu nekk foofe ñu leen di yónni di doxantuy ànd bu ñu bëggee dara ñu dem di jënd kilifa googee wax ma bis ndax soxla woo ci xale yi ma ni ko buur laa soxla woo sëriñ bi ne bis xool na mboolem ña ko dal di ay tubaab yu bona bon ñoom ñépp xër ci lu ko roy nga xam ni yàlla rekk a tax
mënuñ ci moom dara ca boobee ca la wax yow saa borom yow mi ma aar ta sange ma yow mi ma wooma wuyu yow mi def ma jëwrini Mustafa alay illahum sallallahu wa sallama wa man waalaahu yow saa borom yaa wax ci làmmiñu yonen nit ku ne am na kër ca àjjana gu gën am na itam caab safaan kër gu ñu xam saa su duggee àjjana daa di gis këram ñu ni ko yaa ngi nii sa kër gaa nga ne leen saa soo mo yoon weddi borom dugg fa leen bu dee ku dem sa wara yit danañ ko wan këram ca àjjana mu naa su ma yëgën ñu ni ko yaa ngi nii sa kër gaa nga ne leen soo jaamu woon leley sa kër toppal fa leen yow saa borom noon yaa ngi nii di tooñ ma ak di ma naqaral ci jëf di wun man te nekku may fayu ci ñoom ngir yàlla kon may ma seen kër yooya yow bur yàlla mu daadi may kër ya man ma jël leen def ko addiyey gaayi yoon leen jox leen ataytu saa ba woo manaazila idaa fil jannati allati tamat am man xadaa an qabdihaa ilal aadin sarafan walisaabi wa nafaayi surifat lii jaara rabbi bi manaazilil ladaa taqarrubi mutayiban lil xaladaa inni jaaltuhaa adaaya lisaa raddiyaanum mana maani ansaab sëriñ bi ne bis ànd naag yenn tubaab yoo xam ni dañ doon tàggatoo ka daw di jaab waaye bu waxtu wi jotee mu jàppum te lañ yoroon ci ndox te daawul lëppum am ku ni seen kilifa googee tere ko ndox mi balaa jeex mi ngi nii di wàññi ko bañ ma teree ma daa di ubbik satalam sunu boroom tawal ma taw bu benn lam ma daa di jàpp julli taw bay wéy di taw ba mujj jaaxal leen ñu nekk di ma jëw am ku ni sëñ bii moo waral taw bii ñu gis dem wax ko seen kilifa googeeg ña ca des mu ni ko déedéet waaye taw bay sotti doon waame wuy labal mi ndéef di dotti ba mujj waay ñëw ni ma xoolal taw bi bu sewetul mbaa dunu dee ci bis bi ma ni ko yéen ñi ñàkk doon ñu tele lool yéenay ñi may tere ndox ak naa danga ko jeel waaye borom bi am te moomit léppum man duma aaye am ndoxam ngir jàppum taw bi le man naa wéy di taw ba saa taxaw saa su ma neexoon taw bi dal di ni selaw sëriñ bi nag ku topp mboolem li mu def te géej ga ngir bind ko doo ko mën a def waaye li am baam xamal ni boole lu metti dañ na ko te daawul booleen Cheikh Ibra Faal ndawam ya ak sëñ Moodu Lo Seex Anta ñëw nañu ca géej ga tegaloo xam ma ku njëkk a ñëw ci ñoom xam ma itam keneen ku seeti sëñ bi foofee ku ñu xam Cheikh Ibra Faal ndawam ya ñoo yor xariya wasamanu si xaari xoolal wayam Seex Anta foofee la ko jox mbindum loxoom wasiilatu rubooyi ak lal bu ñu yéem boo xam ni nee na ko rasuulillaahi salla alayhi bi salaamillaahi toog na ca wax ko ni demal maa ngi di ñëw booba la sëñ bi wàcce géej ga jug taxaw lan moo waral tubaab yi delloosi ko nag mel na ni am nag wuute ciite yu mag li may saxal mooy sàkkul ak ñibbisi ci ñoom dañoo jékki ba bëggum ñibbisi ñu ni ko foo bëgg ñu delloo la fa tey mu ni fa ngeen ma jële woon yéena ko tey ñu ni ko foo bëgg mu delloo la fa tey mu ni fa ngeen ma jële woon yéena ko tey ñu ni ko foo bëgg ñu delloo la fa tey mu ni fa ngeen ma jële woon yéena ko tey ginnaaw juróom ñetti atam ca géejëm yu manqué tuuti ànd koog noonam yam